asalaamaaleykum mbokk auditeurs yi ñoo ngi toog ak fajkatu cosaan bu ñuy wax Serigne Moustapha Niang Serigne Moustapha bisimilah. asalaamaaleykum man Serigne Moustapha Niang maa ñëw fii tey di jot ak yow ci wàllu fajum cosaan ci lu aju ci wàllu cancer bii nekk ci ween wala bii nekk ci butitu njurukaay wala bi nga xam ne ci bëñ buy miti lay tàmbalee niwi topp genn wàllu bopp bi jëm ci baat wala cancer boo xam ne dafay def bul fu mu mën a ne ci yaram yi nga xam ne day màgg rek xeeti cancer yooyu daal moo tax ma ñëw fii tey. cancer boo xam ne bii dafay nekk ci weenu jigéen naka lay faral di demee. cancer boobu yi ma ci gis ween wi day jékki-jékki génn di niwi rek dana jékki nag def benn bul boo xam ne boo ko lambee nii ci ween wi day dëgër. cancer bi nga xam ne ci butitu njurukaay nan lay faral di demee moom it. foofu dafa neexut a lamb ci jigéen joo xam ne du jabar waaye bu fekkee dafa def bul foofu nga xam ne kenn xotteegu ko opéré ko mook bii ñoo yem lii faj bii mën naa faj boobu. bi nga xamee ne tamit dafay jàpp ci bëñu nit ki nag. waaw boobu ci bëñ buy metti lay jekke léegi bu ko defee day bu metti bëñ bi bu yàggee day daal di commencé niwi genn wàllu bopp bi ci wetu nopp bi ba jaar baat bi mën naa dem ba ci boli bi. bi nga xamee nag dafay mel ni day jàpp bët yi nag. waaw bi na ci bët bi mën naa jaar ci bët bu teg per wala mu def tache bu ñuul dend ak bët bi mën nay mag ba muur bët bi mën naa def noonu jàpp bët bi nu teg per di génn. am na yenn néewi yu nekk ci yaram tamit yooyu. waaw yooyu yenn niwi yi nga xam ne day nekk ci yaram itam bu fekkee ne lam nga ko mu def benn bul bu dëgër nga xam ne day mag fu mu mën a ne ci yaram yi tànk xotti wuñ ko opéré ko mu def goom bu neexee yàlla boo ñëwee ci man dana faj. kon mu mel ni bépp xeetu cancer daal boo xam ne bay nekk ci yaramu doomu aadama góor ak jigéen da nga koy faj. waaw loolu moom def na lu wer na ceng. kon mbokk yi kooku mooy Serigne Moustapha Niang di taalibe Cheikh Abdoulaye Sène dëkk ci Touba Sexew ga ci monument Cheikh Issa Diène wala ca yoonu Daaru Muxti ca Daaru Rahman sëñ Fallou Assa Dieye téléphone bi di 77 150 13 11 77 150 13 11 wala 76 664 11 34 76 664 11 34 képp koo xam ne ki yëg nga ci sa yaram mitit yu mel noonu mun nga jokkoo ak Serigne Moustapha Niang lan ngay dolli ci ay leeral. waaw li ma ciy dolli ciy leeral rek maanaam dama ko seetaan ci télé bi mu daw sama yaram lool te fekk yàlla may na ma lu koy saafara. yor naa leneen loo xam ne bokkut ak lii waaye loolu lii daal laa seet ba ñeewente ñi nga xam ne yor nañ ko te son nañu. léegi nag ku dégg fi ma waxe walilahi alhamdi def naa li ma war ngir yàlla. kon mbokk yi kooku mooy Serigne Moustapha Niang day faj bépp xeetu cancer surtout ci weenu jigéen wala butitu njurukaay wala nga amee bët boo xam ne bii dafay métti wala boog mu jógee ci lu mel ni bëñ yu métti wala bépp néewo boo xam ne bi dafay nekk ci yaramu doomu aadama di def bul di gën a màgg boo ñëwee ci Serigne Moustapha Niang di taalibe Cheikh Abdoulaye Sène dina la ko fajal ci kàttanu suñ borom mi ngi nekk nag ci Touba Sexew ga ci monument Cheikh Issa Diène wala mun ngeen ko fekk ca yoonu Daaru Muxti ca Daaru Rahman Serigne Fallou Assa Dieye téléphone am di 77 150 13 11 77 150 13 11 wala 76 664 11 34 76 664 11 34 ku ko fekki yal na la yàlla fajal say aajo ci barkeb Xaadim Rasuul. amiin.